xàqam suñu kem kàttan julli moo jiitu julli lañu war di jiital ndax yomal xiyam moom la ñuy njëkk a laaj moom la ñuy njëkk a seet moom la ñuy njëkk a toppatoo julli nag gannaaw jëmm ji buy julli benn mu wax ko ci lamiñam wala mu yéene ko yéen ñu ne inni wajjahtu wajhiya lillazi fatara samawati wal arda hanifan wa ma ana minal musrikin fab naa sama jëmm jëpp ak li ci nekk lépp jëmale ko ci yàlla yàgg nañ koo wax mooy moomatoo lenn ci sa bopp lépp jox nga ko yàlla muy wëlëre woo fasanteeg suñu borom lu ca manque bi la ko laaj ëllëg ci julli su nga nee allahu akbar su nga nee assalaamu aleykum moomatoo ci dara ci lu jëm ci àdduna di say bët di say nopp di say loxo di say tànk di sa lenn wax nga ne lépp jëmale nga ko ci yàlla mu di la gis di la déglu malaayika yi di la seede ñuy xam ba ci sa xalaati xol li nga fasante woon lu ca manqué da nga ko gis ëllëg kooku nag ci ki nga xam ne am na farlu tàmmal boppam ba waxtu jotee mu jàpp bu mënee jàpp bu yaramam dee bañ ndox bu tiim fas yéene jox waxtu wi kooko tax ñuy wax waaye ki sàggan nag ba di ko faat di ko fay wala mu bañ koo fay mbiram moom moo gën a diis wax julli dafa diisaay goo xam ne faral nañ koy waxtaane dafa boole jaamu yàlla yépp koor a ngi ci biir jàng alxuraan a ngi ci biir salaatu ala nabi ngi ci biir sikkarturu yàlla ngi ci biir teewloo ngi ci biir lépp a ngi ci biir moo tax muy jaamu gi gën a mag ci jaamu yi képp ku ko matal te lépp baax ndax genn julli gu ñu nangu ku ko def ci sa dund texe bari na nag julli ñuy julli ba àggale te duñ ca am dara bu yemee ci ñàkk am dara ñu bañ laa fay tax muy jàmm waaye nag dañ la koy topp te danga ko fay julli ku ko wacc wala nga def ko definu bon ëllëg ci yowmal xiyaam danga ko fay ci béréb bu tàng bu metti bu naqari bu xat bu lëndëm bu xeeñ danga ko fay na julli ya toll julli bu ci ne danga ko julli yéefar yi gëmul lislaam ba duñ julli mukkit daañu julli ji bu keroogee ndax bis buñ njëkkee ne yawma yukshafu an saaqin wa yud'awna ila sujudi fala yastati'una ñi daawul jaari ci julli ñoom bis bu suñ borom ne sujjóot leen seen yaram yëpp day mel ne yet dara du banku dara du sëgg duñ mën a sujjóot dina ko metti nag mettit woo xam ne dara ci àdduna mënu la koo misaal waaye nuñ mën a def kay daañu julli bu ñu mënula julli foofu daañu leen ko topp ba ñu dugg biir safara julli fa daañu julli ci li ñuy wax gël mooy suuf si tàng ba xonq doo mën a sujjóot sa sujjóot mooy suuf si tàngaay bi wan la ba sa jë këpp ci suuf fi ngay war a rukkoo bu gëkkale ba ci sa ndigg fi ngay war a taxawe da ngay taxaw sa yuur gi di xet ndax tàngaayu sa tànk yi suñ ko teg julli moom lu rëy rëy la lu foor la ci suñ borom yi ñu digle yëpp ci lislaam malaayika bi mooy ñëw muy Jibril wax ko yonente bi sallallahu alayhi wasallam waaye julli ba ko suñ borom joxe yonente bi Jibril mënu faa àgg ko julli moom ku koy faat dugal nga sa bopp ci loo xam ne lu mu doon yonent yàlla Moussa alayhi salaatu wasalaam dafa mas a toog benn gis benn jigéen ñëw ne ko man de dama alku te defoon ne mën nga maa xettali ma bëgg nga xettali ma mu ne ko yow lu la alak mu ne ko dama sëy ba noppi dem am doom ci lu dul yoon yonent yàlla Moussa tiit daw génn néeg bi ne ko taxawal man ma daw balaa safara wàcce asamaan lakkaale ma
dal dem moom tuub dellu ci suñu borom yedd ko ni ko lu tax nga daw kooku xanaa xamu leen lim def bàyyi jullee ko gën a xaraam gën koo diis bàyyi genn julli bu mu dellu see di topp ko mbirum jigéen ja daf fekk mu faat waxtu takkusaan fekk seytaane topp na ko ñaar fukki at mënu fexe ba def loo ko lu bon waaye ba mu faatee waxtu takkusaan wa la ko seytaane mënal loolu dugg ko mbirum julli diis na diis loo xam ne li ci nekk bari na bari boo xam ne waxtu wi mayewu ko jógee si julli gëm ne woon ñu teg ci miraas mooy ki fi jóge ñu war a toppatoo gannaawam li mu bàyyi moomatu ko ku ko moom ñi mu bàyyi fekkee ne sabab lu na ko ci lu lew ba bàyyi ko fa dana am tuyaaba ju rëy lépp lu mu ci yéene woon a def te defu ko daañu ko bindal loola ci tuyaaba fekkente ne ci lu léwul la ko am ñam ko bàyyeel ñu lekk ko wala ñu terloo ko lu xaram loolu nekk ci seen biir du ñu ñaan du nangu du nangu daañu ko layoo moom yemal xiyaam